Linguère de Baye-Sawar ci Rufisque ont organisé une journée de solidarité au niveau de leur siège social avec d'importantes kits offerts par le président du mouvement Baye-Sawar, M. Abdou Karim Mbengue, qui n'a ménagé aucun effort pour la réussite de cette journée, allant même jusqu'à marquer sa présence et sa partition vis-à-vis de cette journée. loxoy yaa xam li nga bëgg yal na la ko yàlla defal jàppale nga jigéen ñëpp kenn esegul yow su ma la oowee nga ooma su ma la oowul nga ooma man yow laay gërëm de du ma gërëm ak Abdou Karim ndax yow yaa ñu jàppale Abdou Karim moom dama koy bàyyee yàlla rek loo mën ren yàlla na nga mën du ko daw déwén wax dina du bare nag. comme yow amagoon nombu tànk Tëngéej di ñu jàppale di dox ci développement jigéen ñi yaakaar naa ne boo amee nombu tànk kenn waxatu ko moo tax ñun dañ lay ñaanal rek li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla may boobaa dinañ ci gis suñu bopp askan wi yëpp dinañ ci gis seen bopp ndax yow sa politique lii tax mu neex ma mooy dangay dox pour développement du politique rek bu élection jotee lañ lay gis bu élection jotee dañ lay gis bu leneen jotee itam dañ lay gis macha allah ñun daal amuñu safay yaaro xëy nag seen diggante yàlla na leen yàlla musal ci seytaane yàlla na leen yàlla musal ci seytaane ba li ngeen béwét yéen ñaan ñëpp ngeen gis ko wasalaam. xanaa di ko ñaanal wér ak gudd fan ba pare parce que nit ki moom lépp loo ko ñaanal ko wér bu am wér après di si des dina ko mën a àggali di ko moom amuñu fayam parce que Roqay ba may ànd ak moom ba yowoon début ba ñuy débuté Baye-Sawar ba léegi maa moom ñu ngi ànd ba léegi na dara ñaawul lu rafet rek la si wax lu mu am lu baax Amina lii kat xew na lii ko def na xam na ne awma jot bi mais à chaque fois damay déggante ak man dama nemmeeku di xool si lan laa nekk ni ma lii moo am fii lii moo am fee xam nga kon loolu ku baax ku yëg nit rek moo koy def xeebul kenn nag lépp lu mu xam lu baax rek mu ngi koy jéem pour ñu mën a booloo pour ñu mën a nekk benn tey lii yëpp bu amee c'est grâce à moom moo waral lii yëpp parce que daaw defoon nañ ko daaw ku fi fekkoon daaw xam nga ne lii new fi woon daaw kon loo def rek na baax bu baaxee yàlla si teg loxo mu gën a baax te ñu ngi ñaan yàlla bu déwénee lii ñu am nii mu gën a fuul li ñu amoon nii ci barke Mawlana Cheikh maa président nag moom du ma ko ñaanal moom parce que sama président la moom ñun on se connaît man ak moom waaw di ko wax kontaan nañ bu baax di ko ñaanal nag moom bëgg nañ ko seen nag fu kowe ndax xam naa ne moom bu su amee ndam ñun mooy suñu ndamu bopp waaw bu su amee ndam ñun mooy suñu yëgte bopp ñun loolu lañ koy ñaanal ñu ko ñaanal nag mu am courage bu baax amul gestu amul dellu ginnaaw ne gën a avancé rek yàlla baax ñun ñu ngi si ginnaawam waaw ñun ñu ngi si ginnaaw ñu ngi si côté bu ne ñu ngi si moom ñu ngi koy jàppale nag ak lu ñu mën di am ñu ngi ko koy jàppalee. waaleykum asalaamaaleykum gannaaw bi ñu rafetloo kàddu yi fi jub yëpp aw ma sax lu ma see wax ndaxte sama mag yi sama yaay wax nañ lépp ba pare xanaa li ñu naan ñaan du doy rek ñu jëkk a njaañee si soxna Rokhaya di ko mujjlee si président Abdou Karim ni wax daal li ñu fi war a wax yëpp wax nañ ko yàlla na yàlla defal yëpp jàmm daal yokk xéewal yi ak wér musal ñu si seytaane dëgëral ànd bi waaw li ñu war a wax yëpp daal wax nañ ko incha allah wasalaam. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq bu baax si weeru koor bi
maa ngi gërëm suñu président Abdou Karim Mbengue dafa gor la daal si biir gor yi parce que dafa oyof dafa yëg nit la daal mënuma wax mais Rokhaya maa ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal gudd fan ak weer parce que jàppal ma jàpp daal moom laa gis fii si suñu entreprise bi incha allah gis naa ne lu baax mooy ñëw si kanam yàlla baax na daal man mënuma wax fu mu nekk parce que dama kontaan tellement. maa leen di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di leen jox seen wàccuwaay fi di ñëpp wax rek lan wax Rokhaya mi dañ koy ñaanal yàlla sunu borom bi lu mu mën ren bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp yàlla na ko yàlla dëgëral yàlla na ko yàlla kàttanal yàlla na ko yàlla aar si barke Seydina Mohamed Abdou Karim nag dañ koy bàyyi ak yàlla sunu borom bi yàlla mi sàmm yàlla na la sa yàlla sàmm li nga mën ren bu déwénee yàlla na nga mën lu ko ëpp yàlla na nga yokk ba yëg ko li nga yóotu yàlla na nga ko jot te boo ko jotee yàlla na nekk sa njiit laay si barke yonent bu tedd bi. Rokhaya ku baax la mooy li wali wax rek moom moo ñu tax fi mu nekk naanatuñu attaaya nelawatuñ parce que man ma daan añ rek damay tëdd nelaw waaye léegi nelawatuñu ñu ngi nekk suñuy activité di ko def di liggéey di jaay ñun daal Rokhaya Sène ñu ngi lay gërëm di la sant bu amul àpp président yow tamit ñu ngi lay gërëm di la sant parce que yow ku ñu jàppale nga yow tamit maa ngi leen di remercier yéen ñëpp. sant di jiite suñu yow bi ak siyaar bi suñu président Abdou Karim Mbengue ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di ko ñaanal lépp lu mu bëgg rek moo ko xam yal na ko yàlla defal daraja Seydina Mohamed ndax Mbengue Mboor lii yëpp yow la ndax lekkoo dara bàyyi ñu demoo bàyyi ñu ndax macha allah li ñuy ut nit am na ci yow muy yëg nit bëgg nit safoo nit faale nit ndax mënoon nga ni Fane Ndiaye fu mu dëkk sori na waaye dimanche ni tey dama am conférence nga def sa délégation macha allah ngeen ñëw sagal ma sama diggi nawle suturaal ma macha allah def seen délégation boo xam ne aw ma seen fay dama leen di bàyyi yàlla mi am fay yal na yàlla fay di gërëm nag Adja Rokhaya Sène di suñu présidente moom itam di sant waa Linguère yëpp nag ndax foo war naa kenn bu ñëwee rek ñëwal na ñëpp waaw waaye nag ñëpp def seen délégation macha allah dama leen di bàyyi yàlla tonton Mbañing yaa ngi si biir ñëpp ngi si biir daal su ma limee damay jum wala du ma matal sant naa ñëpp gërëm ñëpp. demul taxawaalu si kenn pour ñaan ko ne ko dimbali ma si lii manoon na ko ku mu woo nga jëlal ko ay nitam mais lu mu siy def da koy def si lu leer ngir ëllëg gars yi du ñu am fu ñu la joxal kon nag ku mel noonu su la yàlla indee boole ko yéen mu xam leen kenn ku nekk mu xam turam xam santam boo amee dëj mu taxaw soo amee ceet mu taxaw loo am mu mën ko taxawee nag sax su tukkee sax bu ñëwee dina dem waaw ku mel noonu nag daf leen war a jàngal ngeen yi xiir seen njaboot yi ñu xool nit ñu gore ñu ànd ak ñoom xam ne këb yi fëkku leen kon président Abdou Karim yàlla na yàlla defal la teraanga su amee teraanga pour yéen la mais pas pour moom kon nag ku mel noonu jàpp rek moo ci war kon yàlla na ko yàlla jàppale defal leen teraanga ci daraja sànq dañuy toog di lim ay tur ma naan xoole waa kii law na daay xaw a fàtte sax mu muy répété tur yi ma day kii léegi moom dominé na ma sax tellement ñoo ma gën a jël mbir mi en main xaaruñu ndax présidente ñëw na ñëwul xaaruñu ndax présidente liggéey na liggéeyul ñu ngi def seen devoir waaw ñu gis ma ñàkk ma gis ñu ngi def seen devoir tey bu doon man kese lii du am mais grâce à elle ñu nekk ay nit yu fidèle nit yu engagé nit ñu sincère aussi gëm li ñu doon te aussi am fu ñu bëgg a yegg loolu vraiment maa ngi koy répété di ko rappeler ne ñi may àndal du ñu ay nit yu simple parce que heure bu ne dañ leen di woo heure bu ne dañ leen di fëgg heure bu ne dañ leen déplacé mais duñu mas a tënxamloo waaw vraiment maa ngi leen di remercier si confiance bi ngeen am aussi si man parce que man dama naan lu ndaw laa mënoon ngeen ni kii kat luñ jiite wala buñ jiitee nu ñu neex la ñuy doxalee mais à chaque fois yéen a ngi déglu fan laa leen di orienté pour war ngeen war fa mën a dem kon maa ngi ñaan yàlla sunu ànd bi yàlla na gën a yàgg te dëgg rek lal ko aussi ñuy dund ba ay bie màkk ak leneen di ci am te incha allah am naa yaakaar ne dina am lii lu ndaw la li ci kanam moo daax loolu rek laay tënk ci début bi daal di leen masawu coono di leen jéggalu si kàddu yi. lii ñëw mu ngi ñëw bu soobee yàlla yonte bi yàlla dina ko fal parce que ni mu mel doomu aadama bu ko mel yàlla dina yokk sa cër kuy am di bokkaat nit ñi kuy yërëm doomu aadama yi koo xamante ne du lekk bàyyi ñi muy àndal koo xamante ne fu mu taxaw dina sagal ay nitam président yàlla na yàlla defal jàmm yàlla na yàlla yokk wér yàlla na la yàlla bàyyi nga yeggali sa yoon si barki Seydina Mohamed ba ñu dégg monsieur le maire ba ñu dégg monsieur le ministre te mën nañ dégg bu soobee yàlla monsieur le président de la république parce que am nga jàngam. ñu ngi leen di dellu si di leen nuyu kenn ku ci ne
si turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq si weeru koor bi weeru tedd bi ñu ñaan yàlla lépp luñ ko fi jaamu mu nangul ñu ko di am mbégte torop teewaat fii encore ren fekkee nañ ko daaw fekkee nañ ko ren ñu ñaan yàlla ñu fekkee waat déwén incha allah jotaay bu demee nii dama leen di féliciter bu baax jël félicitation yi teg ko ci loxo soxna Rokhaya mu wasaare ko si yéen ñëpp kenn ku ci yéen ndax bu fekkee ne journée bi am na tey ba ngeen ciy def solidarité si yéen la si seen pas-pas la si seen engagement la parce que yéen a def lépp rawatina journée bi biñ koy confirmer defe naa est-ce que mat na semaine defe naa matu ko ndax li ñu d'accordoon mooy kooru ren bi dafay xat pour que ñu def ci conférence wala ñu def ci sax journée solidarité mais dañ ne woon dañ koy batale ba 1er mai defe naa bu ma juumul bi ma soxna Rokhaya woowee ne ma am na ñu mu ci jot a waxtaanal ñu ne daal le 8 maanaam bésu tey xaw ma le 9 daañu mën a def journée solidarité xëj na loo ci xalaat ma ne ko man kay loo leen d'accord rek d'accord naa ci donc loolu moo indi journée tey bi donc dama leen di féliciter di wax ne ku am pas-pas ak ku am conviction du affaire u délai parce que diir bi gàtt na lool ngeen daal di ko jàpp donc vraiment dañ leen ci féliciter di sant yàlla aussi mu may ñu journée bi je crois que li ñu fi wax yëpp soxlawul répétition li ñu boole defe naa tey kenn ku ci ne si yéen ndax seen engagement moo loolu moo dab Rokhaya man mii mu dab ma bu ñu waxee seen tur xëy na dañ siy teg Bay Sawar te loolu ànd bu dëgg moo tax mu am bu ñu nee Rokhaya Sène toujours daf ma koy nettali dina Rokhaya Bay Sawar man mii yàgg naa si terrain politique bi mais léegi bu ñu nee Abdou Karim sax duñ si teg PS dañ naan Abdou Karim bu Bay Sawar loolu dafa am lu mu signifié dafa signifier que ne li ñu nekk dañ ko gëm te lu dëggu la politique politicienne dañ koy wax toujours moo yàq réew mi yàq dëkk bi ñun nag li ñu fas yéene continuer politique donte metti na parce que nit ñi boo nee day politique rek dañuy ñëw yàkkamti comme niñ ko waxtaanee woon keroog waaye ñun nag yàkkamti wuñu dara yàlla na ñu gëm yàlla ñëpp la fi nekkal te nit moom booy def loo xamante ne da nga ci dëggu moom yàlla dina la ci fekk daal di la ibbil yëpp. donc je crois que loolu jar na aussi ñu souligner waat ko fii te vraiment comme ni ko Rokhaya waxee daaw am na ay loo yu amoon macha allah ren yokku na ñuy ñaan yàlla buñ fi ñëwee xëy na stade sax duñ fa xaj ndax joxe ay loo lépp ci Bay Sawar lépp ci Linguère Bay Sawar vraiment am naa mbégte trop kontaan naa trop ñëwaat fii di jox rendez-vous le 1er la non Rokhaya le 1er incha allah le 1er ñëw na ba noppi. faut que ñu jublu si commencé ko préparer man dinaa ñëw benn jeudi comme du jeudi ngeen di daje incha allah ñu xool ni ñuy organiser parce que loolu aussi war na nekk bés bu am réussite Linguère Bay Sawar wanewaat seen i bopp wanewaat seen i mënin loolu yëpp au service du développement des femmes de Rufisque du développement de Rufisque loolu moo ñu itteel parce que bu fekkee suñu gox bi avancé na suñu jigéen ñi ngeen doon avancé ngeen mais dëkk bi dina avancé bu avancé ñun dinañu am satisfaction. parce que encore une fois ñun politique guñu pour suñu bopp dañuy politique pour fi ñu dëkk gox bi ñu dëkk mu avancé parce que bu fekkee ne suñu avancement bopp la defe naa am na yeneen yoon yéen xam ngeen réew mi nu muy doxee mais ñun li ñuy def dañ ko gëm suñu xol la nekk suñu deret la ne te yéen itam li tax ñu ànd ba léegi loolu laa gis ci yéen moo tax ànd bi li Abdou Diouf doon wax soxna Aram Diène ndeysaan yal na ko yàlla yërëm ba may politique ci digg bi mu ne Aram Diène moo ma saf ko yëf yi safante la léegi def naa Linguère yi aussi dama leen saf ngeen saf ma yëf yi safante la maa leen di gërëm bu baax a baax